kan mooy Serigne Fallou Mbacké. Serigne Mouhamadou Fadel Mbacké mi ñu gën a xam ci Serigne Fallou Mbacké mi ngi gane ci àdduna ci 28 juin ci atum 1888 sa Daaru Salaam ci Sénégal. nekkoon ñaareelu doom ci Cheikh Ahmadou Bamba mi sos tarixay murit ak soxna Awa Bousso. turam bii di Fadal mi soppeeku Fallou dafay tekki nit ku généreux honorable ak supérieur ci arabe. balaa ñuy continuer bëggoon naa ngeen dem abonné ci sama compte YouTube ngir gën maa may doole. Serigne Fallou li ko dalee ndawam la wane yiwam ci diine wàcc na alxuraan ci wetu Serigne Ndaam Abdourahmane Lo di boroom xam-xam bu ñu joxoon cër sa jamono jooju. njàngub diineem day wéy ci kilifteefu Mame Mor Diarra. ginnaaw bu waajuram bu góor génnee àdduna ci atum 1927 Serigne Fallou day def liggéey bu am solo ci jàppale nu magam bii di Mouhamadou Moustapha Mbacké mu nekkoon xalifay murit. noone ñu bokk liggéey ngir yaatal tarixay murit teg ci gën a dëgëral fondement ci wàllum ngëm ak koom-koom. ci atum 1928 day def aju Makka loolee nekkoon yéene waajuram bu góor. bi Serigne Mouhamadou Moustapha génne àdduna ci atum 1945 la Serigne Fallou doon ñaareelu xalifa ci murit yi. lenn li Serigne Fallou def nekk na àggali nu jumaay Touba mi magam bi tàmbali woon. ci noonu la inauguré bi la juma ci le 7 juin 1963 boobee réalisation dafay gën a dooleel Touba ci wàllum diine. rax ci dolli Serigne Fall dafa ñaaxoon développement wu mbay mi ak jënd jaay ci biir askanu murit ngir mën a dolli ci wàllum koom-koom. nekkoon ku ñu ràññee ci ab woyefam yaatoom ak ngëm xóot mu amoon. Serigne Mouhamadou Fadel Mbacké dafa nekkoon ku ñu fonk ci askanu jullit ci Sénégal teg ci nekkoon ku fësal njariñu diine ak liggéey ci ab askan. leadershipam nag dafa bàyyi ab empreinte ci mouridisme te lu mu bàyyi mi ngi wéy di amal njariñ ci jamono ji. Serigne Fallou Mbacké mi ngi génn àdduna ci 6 août 1968 sa Touba. ginnaaw loolee la ka rakkam bii di Serigne Abdou Ahad Mbacké wutu jaarale foofu nekk ñetteelu xalifay mouridisme. ci gàttal Serigne Fallou Mbacké def na liggéey bu am solo ci yaatalu tarixay murit ak diine islam teg ci bàyyi ab héritage spirituel ak culturel bi wéy di nekk.